dëgg la. am noppil. am na waa waxal. am noppil. Yalmin. Bakary nag après suba Balla Diouf tojee di ma dóor nag barki sëñ Touba Mbacke yow la. Balla amul lu muy koj du la dóor. Modou Mbaye yow Yalmin Touba ma yóbbu ko cybercriminalité direct. Yalmin waaw jàppale ma ci loolu taxawal noonu. Yalmin wuyu ma. asalaamaaleykum. tooñ nañ la. salaamaaleykum. yow noppil xaaral. Serigne Ndiaye xaaral dama doon jaay ba pare. tooñ nañ la benn yoon fayu nga Balla Diouf li mu wax si yow dafa mel ni 10 secondes la yow fayu nga lu baree laay waaw doy na kon doy na léegi yow su waxaatee da ngay toñal bi non taxawal xaaral xam nga lii laa leen di tere man li ma taxawal leen di tere lii waxuma loolu yàlla guerrière dama lay expliquer benn affaire bu ndaw rek nga bàyyi ci xel cette consommation c'est pas toi qui va le consommer. Balla Diouf moo war a bàyyi affaire booy maintenant. man maay consommer la guerrière man maay consommer. c'est que newul ne maanaam yow ci sa xalaat tooñ nan la fayu nga non c'est pas comme ça man maay consommer. xuloo bi jeex yàlla xam nga man waxuma la xuloo bi jeex xuloo bi warul jeex dangaa war a fayu dangaa tooñ dangaa war a fayu. gis nga sportif yi tant que tijjiwuñ seen xol yi def ko xol yu rafet. tant que sportif yi tijjiwuñ seen xol yi def ko xol sportif un sportif ne doit pas avoir un mauvais cœur. Mais je parle en général, je parle pas de Balla Diouf, je parle pas de Bakary, je parle pour tout le monde. Sportif sa xol dafa war a rafet guerrier ñëwal. Yalmin xam nga fayu nga yoot bi ngay bàyyi. xam nga bàyyi ma xam nga fayu nga wax nga ko ay bal fi mu ne dese la too ko dara ci commencement awaam ba ci jabar yaag jaaram ak enfant sama fépp laa. non yan jabar. nee na Balla Diouf nee na Yalmin nee na Balla Diouf daanu téye soxna de ku mu am du la respecté. du dëgg waxul dëgg xamu si dara. okal la. yow laay waxal yow waaw. Modou Mbaye est-ce que xam nga benn affaire Modou Mbaye bu ko cukk waay day wax bàyyi ko rek. non waaw garaaw baal noonu bul wax. non cukk ma sax mais dama la bëgg xam nga ñoom canadien lañ ma jàppee. waaw yow nag mooy taamu nga man Grand Yoff xam nañ ma bu baax fi waa Jeef Ndiaye rek. Modou Mbaye yow tamit Modou Mbaye. bàyyi bu xuloo amee ngay gaaw a jubóole baaxul dangay bàyyi ñun ñu génn nekk seen xol ba pare. yow kaakat nga yow kaakat nga kaa yi Sénégal yëpp gis naa la fa. bàyyi di gaaw a jubóole. kaaw waa liste bi te gis naa la ci kaaw liste bi ngay wax ci waa liste bi yow. waaw bàyyi di gaaw man mi tey bàyyi nga waa liste bi ñëw nga seytaane nga. on retourne à la normale sama gars may Modou Mbaye est-ce que gars yi mën ngeen maa may ma def tête à tête ak Modou Mbaye pour Modou Mbaye comprendre fi ma jëm. non man je comprends yow. très bien Modou Mbaye bu fi jubóolee ak lu mën a xew Modou Mbaye bu fi jubóolee léegi dañ def tête à tête. Balla Diouf sax dalaa warul wax loolu waruloo wax loolu. nañ def tête à tête non mais même Balla Diouf xanaa xamul ne moom pimpi mi mu doon yedd sax pimpé ko maanaam pimpé ko ëpp view pimpi moo ko ëpp view ci YouTube imagine maanaam pimpi vend plus que Balla Diouf maanaam boo jëlee pimpi teg ko ci télé bi mën na di dugal 3 millions par mois bu dee Balla Diouf ngay di dugal 500 000 par mois. waaw Bakary yow Bakary ko doon atte ay xuloo xaadu yow chaque semaine nga woowaat ma atte ma ci moo bul wax ak lii bul def lii moo bul def lii. si mais xam nga lu tax parce que lii c'est que loolu laa mënut a comprendre mooy c'est que Balla Diouf échec am mooy yàq làmb ji en fait maanaam échec am la mënut a accepter ba tey mënul nangu ne moom dem puusut mais foofu mu nangu ko. maa ngi koy seetaan émission bi Balla Diouf dem na. maa ngi koy seetaan émission bi muy toog ak jabar ji di wax. mais tout ça da ngay xam ne toutes ces mascarades frère y a rien qui est honnête c'est que xam nga ma la wax ne gis nga loolu ay xar ngay waxal pour mën a ñëwaat ci émission bi affaire yooyu noonu gars yi invité la mais barki Serigne Touba Beuz yow laay waxal bis boo jëlee Balla lu leer laa lay wax Beuz bis boo jëlee Balla Diouf barki salaatul alal nabi laa la wax maa ngi yow guerre lay doon matin bi di soir barki Serigne Touba lu leer laa lay wax donc bañu ma ci dara commentaire bu ngeen gis maa ko commenté. waaw mais nag après ñun lii du doon sunu ngëneel ci ñun waa làmb quoi. yaa ngi wàcce nit ñi rek yàlla xam ne sama loxo ngi nii xool am na benn modérateur buy gérer. am naa boo demee kii la ni ñu ko waxee. guerrière. gis nga yow sa mentalité dafa départ.